Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. yéen kaay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Yewwi Askan Wi yeewu Macky Sall ak waa këram ba ñu ne ngodd ci tànk yi la coalition Yewwi Askan Wi taxaw journal lay foo xëy bind ci xëtamu njëkk ne waaye Yewwi Askan Wi ñoo ngi waajal ab defante kumba am ndaye kumba ñàkk nday gi ñu ne direction générale des élections da ko doxale seen digg ak Benno Bokk Yaakaar moo tax ñoom waaye Yewwi di waajal ab guerre nee nañu li wokku seen liste bi moo xuri liste Benno Bokk Yaakaar kon fu ñu jaar ak ñoom rek fa la ñu war a jaar ak waa Benno Bokk Yaakaar kii di Déthié Fall l'info nee nañu dafa far gedd bu dee direction générale des élections ndax jàpp na ne administration la bu bëgg a doon juge ba pare bëgg a taxawee taxawaayu conseil constitutionnel Khalifa Ababacar Sall dolli ci ne dama bëgg waa Sénégal xam ne direction générale des élections defuñu seen liggéey ni mu waree fonctionnaire yu ministère intérieur yi dañoo lajj ca fa ñu leen doon séntu mu ne mënuñoo gis lu ne weng ci seen kanam war ko lijjanti defuñu ko ba noppi taxaw naan dañu ñuy sanctionné ci loo xam ne ñëpp xam nañu ne ñoo nekk ci dëgg Khalifa ne li ñuy jéem du jàll lu mu jur ëllëg nag bu mu bett kenn ndax waxoon nañu ko na ku nekk jëli responsabilité am ndax bëgguñoo bett kenn ku bokk ci ñoom bokkoo ne ca seen conférence de presse ba di Cheikh Tidiane Youm ni ñu ci yéenekaay bi Macky Sall ko nguuram jot nañu taxaw ne leen basta ndax li ñuy bëgg a def mi ngi ëpp ñu ub boobile yéenekaay te ubbi beneen mu di le vrai journal mi ngi ñuy xamal ne waaye Yewwi Askan Wi nàmm nañu seen ngànnaay ba mu ñëw parloo gu ñu gis ci doxalinu direction générale des élections la ñu àndul ba tax ñu taxaw ne dañu koy xeex Vox Populi nañu yeewi si ñu maanaam radicalisé wu nañu kenn ci ñoom waaye Yewwi di Ousmane Sonko moom fipp na di rébélé wu ci déclaration bu mu def démb fa la waxee ne nañu mobiliser ñaari téeméeri junni doomi aadama di 200 000 personnes lu mu néew mu ne suñu décidé ne dañuy dox dem palais ba génnee Macky Sall dañu koy def moom Ousmane Sonko wax na it ne wax jeex na il faut que dañuy takku taxaw jàmmaarlo ak Macky Sall jëli ko fi ndax Macky fitna ko defante la xam l'observateur nañu waxam jooje di xelle mi ak woon nit ñi ci fitna mu di appel à l'insurrection Ousmane Sonko nee na ku ko waxi appel à l'insurrection it yoonam nekku ci li mu wax moo ko wax na ko te da koy assumer Abdou Karim Fofana tontu ko ci l'observateur moom Ousmane Sonko tontu lu saf sàpp Abdou Karim Fofana nee na waa l'observateur muy Ousmane Sonko di waa Yewwi Askan Wi seen jëf yi cuune ji mu def ba lor seen bopp loolee la ñuy seet nu ñu ko nëppalee mu ne ku leen di dégg ñuy wax da ngay xam ne ñii bëgguñoo dem ci élection sursoi nañu sagara ngay xeeñ ndax waa Yewwi Askan Wi seen candidat bu jigéen bi ñu bëggoon a remplacer ndax dañu ko investir ci liste titulaire yi investir ko ci liste suppléants yi ñu bañal leen loolee moo tax ñu ne ñoom pare nañu ngir lépp lu mu laaj nañ ko def waaye liste bi moom dafay jàll kàdduy Cheikh Tidiane Youm ci xët mu njëkk sursoi nee na bu dee conseil constitutionnel dafa wax ne dafa incompétent ci mbir mi askan wi ñoom danañu jóg wan ko ne ko incompétent wuñu le témoigné nañu ñoo ngi xaar dogalu conseil constitutionnel dogal ba waddagul waaye dënn yi tàmbali naa jóg xaat fi ñu tollu tembe waaye Yewwi Askan Wi nee nañu xanaa ay élection bañ am ci réew mi waaye booy élection amee gisuñu lu leen cey tee mën a bokk fépp ci réew mi nag conseil constitutionnel li Sud Quotidien jàpp mooy mi ngi yokk ci xar mi karaw ne heure bi waroon naa fekk mu joxe li mu dogal ci recours yi ñu ko jox délai bi ko yoon may jeex ne te ba léegi déggaguñ leen ñoom juróom-ñaari sage yi professeur Ngouda Mboup bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di dëggal ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne conseil constitutionnel weesu na délai bi ko yoon may ngir mu statuer ci mbir mu ni mel heure bi waroon naa fekk mu wax ci ñu wax ci journal L'As mi xëy di ñu wax ne leader yu Benno Bokk Yaakaar yi ànd nañu ci ni Macky Sall xalaata doxale investiture yu Benno Bokk Yaakaar yi ci législatif yi ñu jëm lu jëm ci moom Macky Sall journal La Tribune mi ngi ñuy xibaar ci page 2 ne am na ay jeunes yu nekk ca Casamance yu taxaw temm ci jàppale ko ba taxawal li ñu tuddee ànd taxawu Macky Sall ca Casamance mouvement la boo xam ne doomu Casamance ji di Wandifa Dramé moo ko jiite ay jeunes militants yu APR ak yu nekk ci yeneen i parti ci mouvance présidentielle bi ñoo ca nekk yéenekaay bi nañu keroog ba ñuy lancé mouvement bi ñaawlu nañu fa li ñu ne moom la Ousmane Sonko di def mu di jëfandikoo Casamance ngir wut doole ci politique bi mouvement ànd taxawu Macky Sall ca Casamance nee nañu Ousmane Sonko na noppalu ndax li woon dootu amati ca Casamance ma bàyyee ko Casamance tak ca Tëngéej ubbil Libération benn xale bu am ñeenti at la tantam tàngal dëwlin ba mu tàng sotti ko bi ñu ko laajee lu tax mu def jëf ju ñaaw ji li mu xamle moo di xale bi dafa bari wax te booy wax ak moom du déglu libé nañu bi mbir mi xewee dañ ko doon jéem a nëppal waaye dafa am ku woote weer leen moo leen feeñal brigade protection des mineurs jot ci coow li ba dem jàppi